ki nga xamne moy borom dekk bi di taf ci Sérigne Baty Ndiaye mom nitu yalla la bi nga xamne dafa joge ko Saloum di wër di def jihad bo xamne la ngir gëna yok diiné l'islam lolou moko jëlé Saloum ci am 1900 bu mu fa joggé nak ci la ñëw fi dekk bu ñu naan Senghor waye avant mu fi aksi dafa am ay jaar jaar yi nga xamne mom la am jaar jaar yoyu nak gannaaw bi nga xamne wayjuuram ñi di koy naan Babu Jalé Jalé Ndiaye dekk sa Saloum gannaaw bi mu ko tarbiyaé jangal ko def ci mom mbolam li ñuy def ci nitu yalla mi nako buma genné aduna na nga sol sa dal nga dem waye nu so dundu gatt aduna yeb danañ la deug gannaaw bu bayam genné jamono ci la joggé ko Saloum rawhani ak sun borom tabaraku wa taala xir ko ngir mu meuna ñew Casamance gannaaw ay jaar jaar yu bari jaar Sédiou jaar Bagnère jaar Tanaf jaar Sonkodou so ga ñew fi nga xamné mom moy adiyan gannaaw bu ñewé adiyan tambalé fa di fa jangalé bu mu fa joggé nak ci jangalé bobu la sun borom ci lako khirat mu joggé adiyan mu dem fi nga xamné mom moy Kanchunku ci Guinée Bissau Kanchunku mu ngi fa yegg ci 1900 ba 1902 ba 3 ci la commencé di fa toubal ay manjago ak ay mankagne ci dëkk bu ñu naan Kanchunku dëkk bobu lé mo dem ba tollu ci Guinée Bissau no xamné mbolam ñi naan ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah fofu lañu uppé fofu nak def na fa lu upp ñaar fukki at gannaaw ñaar fukki at yoyu nak mu tassaré fa l'islam tabax fa jakk di fa bey di dundé ba nga xamné mission fofu matna ci la ko sun borom khirat mu joggé fofu mu ñoo tok dekk bi bu ñi naan Senghor mu fi aksi nak 1922 bimu fi accès lamu ñëk def moy baynu ngay la fi fekk ak wa sekku ku nday ak wa sambu ku nday ñom ñoy ay ndiatigem ñu jox ko fi ni nga xamne fofu lañu tok ni muy Senghor escale gannaaw li fi newon ci ay garab yu mag danaka fi mo donon allu bu gëna lendem mu ñoo fi gor fi sant fi ñu tuddé ko Senghor Mor Kounda waye togayam fi lu mu ñëk def moy sampa fi jak di fi jaamu yalla waye tamit tal fi dara alquran di fi jangale waye yemu ci muy bay di dundé manam di dundé ñakam waye di ci bolé nak di yar njabotam koku nak bu muy joggé ko Guinée Bissau Kanchunku di ñew mu ngi andak ak téméri talibé ak fuk ak ñent ño xamné ñom ño andasé ak mom mu ño sant dekk bi mu ñu naan Senghor Mor Kounda gannaaw sant bobu nak mom dafa bokk ci tariqatu ahmadiyya manam tariqatu tidiane ya bu cheikh ahmed tidiane cherif mom ngey deug xalé di waja def li nga xamne mom moy hadratul jumat ndax ko xam eut keur cheikh aljuma ci ngone dañi lal malan ngir hadratul jumat fa tabarakallahu koku nak di taf ci serigne baty ndiaye di nut yalla bu mak togayam fi nak ak li nga xamne mom moy jaar jaaram fi ci walu histoire dana ci netali ay mbir yi nga xamne lolou bokk na ci ay mandargay nitu yalla bu ci jitu nak moy ki nga xamne mom moy yoonent bi sallahu alayhi wa sallam wilaya bi nga xamne sun borom may nako ko gannaaw bu mu judde makka madinatul munawwara fofu la ko wilayam fek fofu la ko ab yoonentam fek fofu la ko yalla may lim koy may cheikh amadou tidiane cherif mi nga xamne radiyallahu ta'ala anhu walu tariha cheikh mom moy kiko yoonent bi feñu jox ko ko mom aynu madi fofu la juddo waye wilayam leppam fas la ko fek lolu mom mo dal ki nga xamne mumay El Hadj Malick si ca Tiwawon mi nga xamne digeunte sun mam taf ci Serigne Baty Ndiaye ak wa Tiwawon wolere la bo xamne danen ci ñewat waye lolu don na lo xamne lu dal Modou Malick si juddo gaaya waye leppam Tiwawon la ko fekk muy wilayam lolu mo dal goor bi nek fi di taf ci Serigne Baty Ndiaye juddo Saloum waye wilayam fekk ku fi ci Senghor koku moy ko xamne gannaaw bu mu fi saxale li nga xamne moy batu la ilaha illallah touba fi ay nit duggal len ci l'islam mota ngey deug manjagoy bari ñi nga xamne dañu toup ñu santa ndjay sun mam taf ci Serigne Baty Ndiaye mom mo len toubal gannaaw lolu ci bir tariixa bi da ngay deug gam bu ci ñeuk Casamance fenn dongu mo daan gam moy Senghor fi
ndax mom mo ngi jamononto wantel ki nga xamne mom moy Serif Bachir ibnu Serif Yunus bu Bagnar Serif Yunus dafa dan def ziyara mamam moy Serif Bachir dafa dan def ziyara mamam bayam moy Serif Yunus way tafsi Sérigne Baty Ndiaye gam la dan def ak di fetal ki nga xamne mom moy Cheikh Omar Fouti Tall ndax dafa dané koku mom moy serignam ndax bu muy joggé Kanchunku dafa né sama serigne néna na japp yoon bi fuma dem ñu fekk fa tal fa bantu ciuray fofu mom moy suma waccu way moy sengeer bi nga xamne mom lañu tok ni kon nak gam bobu nak sun mam tassi Sérigne Baty Ndiaye moko ñëk def fi nga xamne mom moy fi kon fa tabarakallah lolu don na lo xamne sun mam bokk na ci ñu ñëk ñu def gam fi ci Casamance fa tabarakallah mu don ci jamonom bokk na ci li nga xamne sun mam def nako ci dekk bi mu don sekerem moy li nga xamne mom mo fi jolli moy nasirul haqq bil haqq mom la ñagé dekk bi mom la ko moulé mom la ko fondomay ba nga xamne mbollem lo xamne eutu keur diiné yu ne ci yenen fanay moy jital alquran jital tariikha mu don lumière bo xamne mom moy tal dekk bi lolou mom moy secret bi nga xamne mom mo ne sengère fi modé ku fi gej 3 mois 6 mois bo ñëw nga fekkat fi leneen lu bess rawatine li nga xamne gis ngeen ko fi moy walu courant bi gis fi li nga xamne moy talibi gis fi fi ndox ak yenen ak yenen sun mam tassi Sérigne Baty Ndiaye si jamonom bum dan dund wax nako neena fi buma joxe ginnaw bum am 60 ans ñep danen xam kan moy tassi Sérigne Baty Ndiaye moy ku fi tedd Senghor fi mina yon dana joge Ziguinchor sor ñew bo fi Allah kesse la yon joge na Ziguinchor sor ñew bo fi mina robinet dana fi duggu ñaari robinet mo fi dugondor robinet bo xamne bu état bi la ak bo xamne setam ñom ñoko fi def way neena courant dana fi duggu courant bobu mom ngeen gis ni kon koku mbollem limu wax mu don wasaya muy ndenkane te nitu yalla yi diko joxe lolou limuy wax yeb gis nen ko te tek ni len suñu beut lolou bokkana ci li nga xamne sun mam tassi Sérigne Baty Ndiaye wax nanuko bokkana ci la nga xamne tamit bokkana ci secret dekk bi moy sun mam tassi Sérigne Baty Ndiaye ay njabotam ñoñu seeni dom yalla dafa dogal kenn ku ci nek mu am fonction yi nga xamne yoñu lañu amé ci réew mi ndax kat nitu yalla da fay am ginaaw ginaawam bu barké rek dana am ño xamne ci walu diiné la mu am ño xamne na dañuy nek ci walu administration mota tay di pitch kaw au niveau amna ay domam yo xamne ay cadre len ño xamne tay Sénégal yépp xamé na len Afrique ak dans le monde kuñ ci jita nak mom moy Elhadj Omar Ndiaye dom la ci sun mam tafsi Sérigne Baty Ndiaye koku mom mo donon directeur général bu Ijima mi nga xamne port bi ni nonu la melone ki nga xamne Souleymane Ndiaye muy trondor muy Souleymane Ndiaye bi nga xamne mom moy directeur général bu Sapco mom kiñ ko tuddé koku directeur général la won bu Sénégalais de l'automobile Dakar Bamako ta koku gor gui moko jur ak ñeneen ñeneen ak cadre yo xamne ñu ngi fi li nga xamne mom moy walu tariikha cheikh nga xamne mom la fi samp mom lañu bayil moy sun héritage bu ñeuk lolu tay amna ci talibé mi ñeuk ño xamne seeni dom ay wo cadre len international ki nga xamne mom moy Boubacar Tambidou di premier muqaddamam koku domam ku ñu naan Cheikh Amadou Tidiane Tambidou muqaddam issue de justice la waye koku don na ko xamne tay kenn la Sénégal te ñep duñ ko natable li nga xamne mom lay liggey ci diine gi mom lay liggey ci administration bi waye mom lay liggey ci bi tariikha bi kon yoy don na mbir yo xamne borom dekk bi ay produitam la kon tafsi Sérigne Baty Ndiaye ci gatal alim la arif la taqi la jamu katu yalla la waye nit ku bax la won jerejeuf.